boo delloo ci alquran ci suurat bu ñuy woowee suuratul jinn subhanallah déglul nga dem ci saar boobu bu dee tubaab nga dégg nga jël traduction bi nga xool demal ci aaya bi nga xamante ne moom mooy aaya numéro 6 suuratul jinn yàlla mu ne am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy jokkoog bi maanaa dañuy am ay pacte ak seytaane yi di dem ci jinne yi ba di am ak ñoom ak pacte ñu leen di rendilloo di leen sacrifier loo di leen defroloo ay tuur di leen takkloo ay téere di leen moyloo borom bi subhanahu wa taala di leen njabarloo di leen seetloo ñuy def ay seet ñoom ñëpp ñooñ ngay gis ñu def ay seetlu ay pettaaw ak wala boog ñu am lu ñu lay takkal wala yow ay mbir yu mel noonu moo xam suuf la ñuy jël moo xam ndox la ñuy jël def ci ay mbir ñooñ ñëpp dañuy liggéeyal seytaane te ku dee ci loolu tuubuloo xamal ni safara mu lay xaar subhanallah ndax kat yaa ngi dem di bokkaale ji borom bi subhanahu wa taala demal ci suuratul jinn aaya 6 nga liir yàlla mu ne wa annahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fazaaduhum rahaqa nee na am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañoo am pacte ak seytaane mais di dem ci yeneen seytaane yi nga xam dañoo am pacte ak seytaane mooy jinne ñuy liggéey ak ñoom moo tax yow boo demee di seetlu ñu laan naan diw dala mere wala boog da ngay am na koo xam ne ku xees wala ku ñuul wala kii ñooñu seytaane la ñuy liggéeyal wala nga ñëw ñu lay laaj sa yaay nu mu tudd wala sa papa nu mu tudd wala boo bëggee tukki ñu naan laan na nga dem ci diw maire bi day seetlu ak a mën a gis ak a mën a kii wala kii loolu lépp wala ñu naan laan noo kii kat pettaaw moom da koy sànni benn yoon ñenn ci kurus lañ koy defee ñoom ñëpp seytaane la ñuy liggéeyal mooy nit ñoo xamante ne dañoo am pacte ak seytaane ak jinne yi am pacte ak seytaane ñoom ñooy lëkkaloo ngir liggéey loolu yàlla nee na nag képp koo xam ne dee nga ci bokkaale te tuubuloo safara nga jëm naam dem leen ca suuratul maida boo demee ci suuratul fatiha ca kaw baqara moo ci tegu 2 nga dem nisa ali imran 3 nisa 4 5e sourate verset 72 yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizzalimina min ansar subhanallah képp koo xamante ni bokkaale nga borom bi subhanahu